Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dal leen ak jàmm ci seen site internet bii di Info 228 TV Sénégal seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dañuy àddu rek daal di wax ci mbir mi nga xam ne xew na ni ki démb ci altine ji le 5 mai atum 2025 fële ci États-Unis benn bato boo xam ne daal dina suux ba am na ñetti nit yoo xam ne daal dina ñàkk seen bakkan ñeenti nit yoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu ak juróom-ñaari nit yoo xam ne daal dinañ réer ci ndox bi ba fi mu toll nii ñuy wax ak yow gisuñ ci kenn benn bato boo xam ne daal dinay suux fële ci États-Unis ci démb ci altine ji le 5 mai ci atum 2025. dañuy continuer suñuy xibaar di àddu wax ci mbir mi nga xam ne mbirum éleveur bi nga xam ne dañ koo condamné ñeenti ati kaso yoo xam ne war na koo tëdd ngir lan ab sàmm boo xam ne daal dina ko rey ngir ay béyam yoo xam ne sàccoon nañ ko ba mu taxaw di wëri lu ni mel ginnaaw bi nga xam ne dëkkandoo yi xamal nañ ko ne ko sàcc nañ say béy ci la fagaru daal di yor li nga xam ne mooy ak pistolet ci la génn daal di dugg ci àll bi ngir woy ki def jëf joojee ginnaaw bi nga xamee ni dugg na ci àll bi di wër ñi xam ne ñoo def jëf joojee ñi nga xam ne ñoo sàcc ay béyam ginnaaw bi mu yebee ci ñaari nit yoo xam ne ay sàmm lañu ña nga yor ay ngàndaay moom nag mu jàpp ne ñaari ñooñu day waaje jëm ci kawam ba tax na mu tiire ba mu tiiree ba kenn ki daal di ñàkk ba kanam kenn ki rek am ay gaañu-gaañu ba tax na bi ko defeeree bi mu taxawee ci kanam procureur moom nag daal di ne dëggal lu ni mel nee na moo def jëf joojee dafa jàppoon ne bu leen faagaaguloo lool ñoom danañ dal ci kawam boobaa day gaañu ba tax na loolee sabab boobee tëj nañ ko ca ñeenti ati kaso yoo xam ne ferme lay doon mbokk yi ni ngi leen jox di dajal di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor